tey dama bëgg ñëw def benn leeral ci benn vidéo boo xam ne ñu ma ko yónnee rek nag di ma si naan ma di ma si alerté daal te Adama Diop bu Pastef Touba def ko jëmale ko si soxna Khady Kébé ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Thioro Mbacké ma bëgg see indi ay leeral di dalal seen xel parce que ñu bari ni Adama Diop communiqué dañoo jàpp ne am na lu ay soxna Khady di def ak wala affaire yu ne wala Cheikh Mbacké yu ñuy def yoo xam ne dañ koy nëbb wala affaire yu ne parce que Adama Diop dafa junju soxna Khady am na ku lay enregistré am na ku lay mail libre Touba waaw xam nga léegi loolu dafa jaxase xel yi voilà gis nga dalal seen xel nag mooy depuis le président Ousmane Sonko di Ousmane Sonko ba tey ak ay soxnaam kenn musul génne waxi ay soxnaam parce que duñu wax ak kenn si lenn luy politique seen yoon newu si mbiru politique Sonko moo leen si génne ba Sonko di jàpp Anna Diamanka di ko yóbbu si kaw mitin ba boobu dañ ko doon tuumaal tuuma joo xam ne léeg-léeg weddi tuuma du ragal looloo taxoon sax mu génne ay soxnaam mel ni konoon soxna yi duñ génn te loolu sa jamono ay ñoom Cheikh Yérim Seck génnoon di jabuli si Ousmane Sonko yéen a koy fàttaliku kon Adama Diop na sa xel daal ba pare bu ñu mënee fexe ba génnee leen si suñu vidéo ak suñu wax yi ñuy def dana baax loolu parce que ñoom nekkuñu si ñun lu ñuy nekk ñoom nekkuñu si game politique bi de gis nga dëkk bi li muy métti métti li muy tàng tàng doo dégg ku ne la Anna Diamanka moo ma wax Khady Kébé moo ma wax doomu Ousmane Sonko ma wax parce que ñun suñu combat du jabaru ay Sonko ay doomam combat Sénégal la ñuy xeex te Sonko dugalul leen si li muy xeex ba fi may wax ak yéen nii ay famille Sonko am nay rakk am nay famille am nay doom am nay lépp déggoo leen si gouvernement bi ñu nekk si di si laal dara di si taqe wala di si yëngal wala di si yëngatu ay sécurité am sax ba léegi am na si ñoo xam ne liggéeyaguñu. dëgg la da ngay alerter mais xam nga ku ne ni ku dégg ni nga waxee waaw Khady Kébé ni ki muy waxal mu koy def mais libre fii si Touba waaw ku dégg loolu ñi jaxasoo ñëpp man vidéo bi ñi ma yónnee vidéo bi yëpp loolu moo leen tiital voilà parce que yow da nga junñu loo xam ne ku nekk ak sa xalaat nit ku ne mun na xalaat lu ñaaw bu ñu mënee leen jàppale daal ba Khady Kébé moom ñu génn ko ak famille Sonko daal laa wax ñu génne leen si li ñu nekk parce que ñun loolu lañ doon xeex mooy fexe ba buñ leen dugal si li ñu nekk te mosuñ see nekk nag te wax dëgg yàlla gis nga vidéo yi léeg-léeg nga def vidéo boo xam ne yow da ngay jàpp ne da ngay defar fekk yaa ngi yàq lu bëri def nga ngeen di erreur parce que gis nga gars yi bu ñu leen may occasion waa kër ñàkk jàmm yi yu ñu dalee suñu kaw bu ñu leen ubbil porte parce que boo junjee rek ñoom mën nañ utiliser loolu comme c'est que Khady Kébé waaw premier ministre léegi Ousmane Sonko Khady Kébé mu ngi jokkoo ak ay kuluna wala mu ngi dugg si wala mu ngi dugg si ay dara fekk demeewul noonu te même Khady Kébé sax day saan vidéo bi di am lu ko métti parce que mënta weddi mënta ñëw taxaw di ko def comme caméra comme ni ma def nii di wax di weddi mënu ko moo tax nañ leen dimbale ni ñu leen di dimbalee mooy nañ leen fexe ba génne leen si yii loolu rek lañ mën a dimbalee proche président Ousmane Sonko fexe ba ay soxnaam ay njabootam tey ñu nga ne di woo njabootu Macky Sall keroog ñu ngi doon woo njabootu Abdoulaye Wade ñoom ñii Sonko da leen see génne te doo leen si mës a dégg xame mun nañ am xameel yu yàgg nag comme tey par exemple am na ñoo xamante ne ay famille Sonko lañ bokkuñ Pastef de mën nañoo bañ a ànd ak Ousmane Sonko si li muy woote oui mais kooku tey bu ko Khady Kébé di woo wala moom muy woo Khady Kébé def mais libre mais loolu problème newu si Adama Diop loolu problème newu si voilà am na ñu nekk kër Macky Sall bëgg Ousmane Sonko mais ñooñu tey bu leen neexee da leen a neex Sonko leen neex. loolu beneen bi mooy la cas de Cheikh Thioro Mbacké man comme li ma la wax téléphone rek laa lay wax si affaire u Cheikh Thioro lii dama koy wax pour waa Touba yëpp ak waa Sénégal Serigne Cheikh Thioro Mbacké maanaam ñun ñu gagné Touba actuellement nii si élection yu ñu jëm incha allah ak élection yu ñu mënti jëm. maanaam nekk preuve la ñuy teg pour ñu gañe ko mooy comme li xew Touba tey mooy ndox ma fa manqué woon ndox di fa ñëw inondation bi ñu fexe ba mu dëj fa ñu fexe ba dëkk bi li ñëpp bokk ñëpp jot si ñu fexe ba Touba am sécurité yaakaar naa ne lii nii bu amee Touba te ñu yàgg leen koo dem ñëw teg bise tegal leen ko ñañ ko daan indil jël ko lekk ko te gisuñu ba léegi ba buntu jumaay Touba di am di inondé ñu dem ba ñoom le président Ousmane Sonko président Diomaye def effort ba dindi loolu yaakaar naa ne élection bu amatee Touba lii am Amérique fii moo fay am na dëkk yoo xam ne Biden du fa dem campagne Trump du fa dem campagne nit ñi ñoo lay wooteel parce que gis nañ la nga leen waxoon ak yaa ngi leen di tegal résultat ñu di ko gis kon affaire Pastef Touba voilà bu fi élection bu fi amatee buñ moytuwul danañ ko ñàkk man li ma gëm mooy jëf ji ñuy jëf moo ñuy jox luñ am ëllëg te ñu ngi jëf loolu si côté Cheikh Thioro loolu laa si wax Cheikh Thioro man dama jàpp ne bokk na si politiciens yi gën a sonn si Sénégal moom ak Samba Dang parce que ñooy ñoo xam ne yoruñu budget te foo leen fekk ñu ngi góorgóorlu di def fañ dëkk barki démb laa gis muy may ab ambulance fu mu jëlee xaalis mu jëlee ambulance député solaire am dafa may ambulance maanaam ndombal tànk bi day dem ba day nekk coono si ñoom
ñu mel noonu da ngeen leen di dooleel waaye bu leen teg yenn pression yi parce que su boobaa rek di ngeen yàq lu bari ku mel noonu da nga koy gën a encouragé si lu mu nekk te xam ne ñii ay jàmbaar lañ même chose ak Samba Dang fële sa Saalum kon loolu daal laay wax ne Adama Diop ngeen gën ko bàyyi xel li ñuy jox Touba ëllëg nekkatul ay wax nekkatul lu ñuy prouvé mbiru Sénégal bii nag ni si sénégalais taxawee ak le président Ousmane Sonko mbiru yàlla la du mbiru nit de ku jàppee ne mbiru nit la da ngay nax sa bopp parce que gagné nañ élection yi tal du loxo sëriñ du loxo keneen ku si loxoom dugg mbiru suñu borom la kon li Touba changement bi fa commencé am ëllëg élection ragal naa duñ fa dem di campagne incha allah waa Touba ñooy taxaw jël Touba lépp lu fay carte ñu jox ko Pastef incha allah kon Adama Diop na sa xel dal si projet bi li nga si def kenn mënu koo dindi te yaa ngi góorgóorlu yaa ngi def effort mais gën a la focus ak ñu mel ni yow ngeen dajale femmes yi te wax naa la ko ngeen dajale femmes yi li ngeen leen mën a dimbale accompagner leen fexe bañ defar ay business plan fexe bañ am ay coopérative fexe bañ dem ngeen accompagner leen bañ financer leen politique boobu le président Ousmane Sonko woo mbooleem coordonnateur ak coordonnatrice ak kuy wuyoo patriote comprendre nga ñu fexee liggéey te ñu ne ñu gën a focus si li nga xam ne mooy projet mais ay détails wallahi laasim daanaka jaru sori parce que ñu bari ni Adama Diop communiqué dañoo jàpp ne am na lu ay soxna xarit yi def ak wala affaire yu wala Cheikh Mbacke yu ñuy def yoo xam ne dañ koy nëbb wala affaire yooyu parce que Adama Diop dafa junju soxna xarit am na ku lay enregistré am na ku lay mail libre Touba waaw xam nga léegi loolu dafa jaxase xel yi voilà gis nga dalal seen xel nag mooy depuis le président Ousmane Sonko di Ousmane Sonko ba tey ak ay soxnaam kenn musul génne waxi ay soxnaam parce que duñu wax ak kenn si lenn luy politique seen yoon newu si mbiru politique Sonko moo leen si génne ba Sonko di jàpp Anna Diamanka di ko yóbbu si kaw mitin ba boobu dañ ko doon tuumaal tuuma joo xam ne léeg-léeg weddi tuuma du ragal looloo taxoon sax mu génne ay soxnaam mais ni konoon soxna yi duñ génn te loolu sa jamono ay ñoom Cheikh Yérim Seck génnoon di diaboliser Ousmane Sonko yéen a koy fàttaliku kon Adama Diop na sa xel daal ba pare buñ mënee fexe ba génnee leen si suñu vidéo ak suñu wax yi ñuy def dana baax loolu parce que ñoom nekkuñu si ñun lu ñuy nekk ñoom nekkuñ si game politique bi de gis nga dëkk bi li muy métti li muy tàng doo dégg ku ne la Anna Diamanka moo ma wax Khady Kébé moo ma wax doomu Ousmane Sonko ma wax parce que ñun suñu combat du jabaru ay Sonko ay doomam combat Sénégal la ñuy xeex te Sonko dugalul leen si li muy xeex ba fi may wax ak yéen nii ay famille Sonko am nay rakk am nay famille am nay doom am nay lépp déggoo leen si gouvernement bi ñu nekk si di si laal dara di si taqe wala di si yëngal wala di si yëngatu ay sécurité am sax ba léegi am na si ñoo xam ne liggéeyaguñu. dëgg la da ngay alerter mais xam nga ku ne ni ku dégg ni nga waxee waaw Khady Kébé ni ki muy waxal mu koy def mais libre fii si Touba waaw ku dégg loolu ñi jaxasoo ñëpp man vidéo bi ñi ma yónnee vidéo bi yëpp loolu moo leen tiital voilà parce que yow da nga junj loo xam ne ku nekk ak sa xalaat nit ku ne mun na xalaat lu ñaaw bu ñu mënee leen jàppale daal ba Khady Kébé moom ñu génn ko ak famille Sonko daal laa wax ñu génne leen si lii ñu nekk parce que ñun loolu lañ doon xeex mooy fexe ba buñ leen dugal si li ñu nekk te mosuñ see nekk nag te wax dëgg yàlla gis nga vidéo yi léeg-léeg nga def vidéo boo xam ne yow da ngay jàpp ne da ngay defar fekk yaa ngi yàq lu bëri def nga ngeen di erreur parce que gis nga gars yi bu ñu leen may occasion waa kër ñàkk jàmm yi yu ñuy dalee suñu kaw bu ñu leen ubbil porte parce que boo junjee rek ñoom mun nañ utiliser loolu comme c'est que Khady Kébé waaw premier ministre léegi Ousmane Sonko Khady Kébé mu ngi jokkoo ak ay kuluna wala mu ngi dugg si wala mu ngi dugg si ay dara fekk demeewu noonu te même Khady Kébé sax day saan vidéo bi di am lu ko métti parce que mënta weddi mënta ñëw taxaw di ko def comme caméra comme ni ma def nii di wax di weddi mënu ko moo tax nañ leen dimbale ni ñu leen di dimbalee mooy ne ñu leen fexe ba génne leen si yii loolu rek lañ mën a dimbalee président Ousmane Sonko fexe ba ay soxnaam ay njabootam tey ñu nga ne di woo njabootu Macky Sall keroog ñu ngi doon woo njabootu Abdoulaye Wade ñoom ñii Sonko da leen see génne te doo leen si mës a dégg xame mun nañ am xamee lu yàgg nag comme tey par exemple am na ñoo xamante ne ay famille Sonko lañ bokkuñ Pastef de mën nañoo bañ a ànd ak Ousmane Sonko si li muy woote oui mais kooku tey bu ko Khady Kébé di woo wala moom muy woo Khady Kébé def mais libre mais loolu problème newu si Adama Diop loolu problème newu si voilà am na ñu nekk kër Macky Sall bëgg Ousmane Sonko mais ñooñu tey bu leen neexee da leen a neex Sonko leen neex. loolu beneen bi mooy la kaare Cheikh Thioro Mbacké man comme li ma la wax téléphone laa lay wax si affaire u Cheikh Thioro lii dama koy wax pour waa Touba yëpp ak waa Sénégal Serigne Cheikh Thioro Mbacké maanaam ñun ñu gagné Touba actuellement nii si élection yu ñu jëm incha allah ak élection yu ñu mënti jëm maanaam nekk preuve la ñuy teg pour ñu gagné ko mooy comme li xew Touba tey
mooy ndox ma fa manqué woon ndox di fa ñëw inondation ba ñu fexe ba mu dëj fa ñu fexe ba dëkk bi li ñëpp bokk ñëpp jot si ñu fexe ba Touba am sécurité yaakaar naa ne lii nii bu amee Touba te yàgg leen koo dem ñëw teg bise tegal leen ko ñañ ko daan indil jël ko lekk ko te gisuñu ba léegi ba buntu jumaay Touba di am di inondé ñu dem ba ñoom le président Ousmane Sonko président Diomaye def effort ba dindi loolu yaakaar naa ne élection bu amatee Touba lii am Amérique fii moo fay am na dëkk yoo xam ne Biden du fa dem campagne Trump du fa dem campagne nit ñi ñoo lay wooteel parce que gis nañ la nga leen waxoon ak yaa ngi leen di tegal résultat ñu di ko gis kon affaire Pastef Touba voilà bu fi élection bu fi amatee buñ moytuwul danañ ko ñàkk man li ma gëm mooy jëf ji ñuy jëf moo ñuy jox luñ am ëllëg te ñu ngi jëf loolu si côté Cheikh Thioro loolu laa si wax Cheikh Thioro man dama jàpp ne bokk na ci politiciens yi gën a sonn si Sénégal moom ak Samba Dang parce que ñooy ñoo xam ne yoruñu budget te foo leen fekk ñu ngi góorgóorlu di def fañ dëkk barki démb laa gis muy maye ab ambulance fu mu jëlee xaalis mu jëlee ambulance député salaire am dafa maye ambulance maanaam ndombal tànk bi day dem ba day nekk coono si ñoom ñu mel noonu da ngeen leen di dooleel waaye bu leen teg yenn pression yi parce que su boobaa rek di ngeen yàq lu bari ku mel noonu da nga koy gën a encouragé si lu mu nekk te xam ne ñii ay jàmbaar lañ même chose ak Samba Dang fële sa Saalum kon loolu daal laay wax ne Adama Diop ngeen gën ko bàyyi xel li ñuy jox Touba ëllëg nekkatul ay wax nekkatul lu ñuy prouvé mbiru Sénégal bii nag ni si sénégalais taxawee ak le président Ousmane Sonko mbiru yàlla la du mbiru nit. du mbiru nit de ku jàppee ne mbiru nit la da ngay nax sa bopp parce que gagné nañ élection yi tal du loxo sëriñ du loxo keneen ku si loxoom dugg mbiru suñu borom la. kon lii Touba changement bi fa commencé am ëllëg élection ragal naa duñ fa dem di campagne incha allah waa Touba ñooy taxaw jël Touba lépp lu fay carte ñu jox ko Pastef incha allah kon Adama Diop na sa xel dal si projet bi li nga si def kenn mënu koo dindi te yaa ngi góorgóorlu yaa ngi def effort mais gën a la focus ak ñi mel ni yow ngeen dajale femmes yi te wax naa la ko ngeen dajale femmes yi li ngeen leen mën a dimbale accompagner leen fexe bañ defar ay business plan fexe bañ am ay coopérative fexe bañ dem ngeen accompagner leen bañ financer leen politique boobu le président Ousmane Sonko woo mbooleem coordonnateur ak coordonnatrice ak kuy wuyoo patriote comprendre nga ñu fexee liggéey te ñu ne ñu gën a focus si li nga xam ne mooy projet mais ay détails wallahi laa si daanaka jaru sori parce que